salaamaaleykum je m'appelle Mouhamadan Fall alias Dimi problème boobu rang muy gaaw rang muy lu xew TV rek lañ fiy wax di bëggee tous les citoyens Sénégal du nuyu Sénégal yëpp waaw tey nag maam ko ni wax nag Jim ñu gën nga xam si Jimbiri dëkk Médina rue 25 non rue 23 angle Corniche di liggéey si ay béjjën di nekk mag boo xam ne bokk suñ ñoo xam ne danaan toog muy dox dóor côté wàlla liggéey la ko Jim maa ngi lay nuyu. dëgg la. maa ngi lay bëgg bu baax a baax. micro bi tuuti rek. dëgg la maam Fallou. waaw te yaa ngi la ngeen nuyoo tey Sénégalais yi. li may nuyoo Sénégalais yi mooy am na ñoo xam ne tey actuellement ñu ngi yor ay milliards. te may ñu nit mu lekk. yow 10 000 problème da nga ñëw Médina loo am bokkoog waa Médina loo am jox waa Médina di jënd ay ganaar di jënd lu ne di ko jox ay waa Médina di dimbali ay waa Médina yi. nekk ak ñëpp si jàmm fii ci Médina bi. bool ñun lu ñu ragal. ñun Médina lu ñu ragal. mais bëgguñu histoire bëgguñu ay bëgguñu yooyu yëpp du ñu yàq. suñu dëkk ñoo ko moom duñu gis lu baax fii ñu koy yàq. loolu la ñu war a bàyyi. te dëkk bi moo inondé. dëkk bi il faut ñu vérifier ko. seetal dëkk bi nit ñi seet ba pare changement mën a am. nit ñi seetuñu dëkk bi moo seetul. te dëkk bu seetulee nit ñi du ñu mës a dem. nañu seetal dëkk bi rafetal dëkk bi. ba ñun tamit ñu mën a tegu si yoon. ànd ci dëkk bi. mais am na ñu baax ñoo xam ne fii tey amuñu ay milliards. amuñu ay millions. mais ñu ngi dimbali fii ay nit yoo xam ne néew gi doole lañ. boo nag gërëm la sant la rek laa mën 10 000. mënuma def leneen. waaw xam rek man boo nee Médina rek boo déggee si Médina rek mën na tooy sama xol man amul lu dul Médina man aw ma lenn loo xam ne lu dul Médina wax dëgg yàlla ndax ku ma xam Médina nga ma xamee kon lu ma dama koy delloo Médina même su ma toogoon 10 ans 20 ans sax gisuñu ma Médina laa am. dëgg la te Médina ko problème bu fu mën a am ak lu waay mën a wax waa Médina na nga xam ma nga ko wax. yow na ko lool sa réponse na nga ko déglu ndax man ku ma xam Médina. waaw Médina baax nañu. ba pare xool solidarité nañu. fii town la capital la. dafa war a set. ba pare man li ma jaaxal si maire bi sunu monsieur le maire bi nii moom depuis bi mu demee si Macky Sall ba léegi dafa mel ne ko talatul waa Médina. dañu salte tilim. waaw dëkk bi ni mu saltee maanaam inondé bi ni mu amee mais pourquoi dëkk bi chaque at day gën a saltee. oui. te budget ñu ngi si maire yi. waaw oui. mais jox na leen xaalis. dëgg la. wet booy Médina bàyyi saltewul. oui. wet booy Médina. dëkk bu ndaw la dëkk bu tuuti la ay noobu lañu. dëkk bu ndaw rëyul. quartier bu ndaw ñu war ko defar ba mu rafet. muy centre ville. ñun ñoo jóge centre ville ñëw fii. jur yeneen gox yi. bon ñun dañu war a defar ba mu rafet defaral ñeneen ñi ba ñu rafet. mais boo fi solee daal juróomi fan lay am. nga sol fi tubéy tey suba mu tilim. ñun ci ban changement lañ jëm après changement du am. waaw mais léegi yow xool loolu noonu xool koo koy adressé direct quoi xool gouvernement bi wala ñan nga war a waxal foofu quoi ñoom ñu xool nu ñuy def. gouvernement bi Sonko ak Diomaye waruñu yërëm waa dëkk bi. bu ñu yërëm kenn. ñu liggéey nañ ko teg ci yoon. bu ñu yërëmee rek après dañuy am problème. dëgg la nañ teg lépp ci yoon. doxal dëkk bi ñun ñu xam fan lañ jëm ëllëg. parce que ñoom tam dañ fiy jógee comme niñ fi ñëwee. ñeneen ñëwaat. mais avant loolu yëpp li nit ñi daj ci ñoom yëpp toppaleen sàmbaleen xeex ak ñoom xuloog ñoom tout ba tey nii ñoom ñu toog fi nañu xool li war ci dëkk bi ñu def ko. ñun ñoom moom suñu réew kenn moomu ko. président amatu fi xamul fi am dëgg. mais président amatul population mooy président boppam. boo nag balaa population bi di àgg ci nguuram. état na jóg ba pare. ñu lijjanti loolu. mais yow 10 000 da ngay am sa benn 20 000 léegi jaay ko jox ko nit ñi ku nekk wax la problème am nga jox ko mais kan moo ko fii def ay milliardaires ñu ngi fii. Baba Diaw nga nee naan booy bu leen dem ci géej gi toog leen ci canal bi ngeen liggéey. jaajëf waay. toog leen ci canal bi ngeen liggéey. di leen jox ay fonds. te moom amul ay milliards. ndeysaan waaw. day organiser ay affaire ak yooyu lu mu ci am jox ko gars yi. te simple menuisier kese la simple menuisier la. en passage Baba Diaw maa ngi leen nuyu en passage di la bëggee mu nekk xale bu am jom. mu nekk booy boo xam ne ni moom laa gis nag Médina moom benn booy boo xam ne muy Baba Diaw mu nekk booy boo xam ne ni di dimbale ay nit. te di financer ay artistes. di tëgg ay combat. di financer ay lamb pourtant booy bu ndaw la. te loolu yëpp luy bëggal nit la. waaw kon dama koy ñaanal Baba Diaw nga xam ni wax dëgg yàlla Baba Diaw de man sama seede boog si moom.
Baba Diaw nit gënoo ko te nit ku baax la. waaw Baba Diaw dafa nekk benn jeune boo xam te ne moom seul mu nekk jeune. te pourtant ay milliardaires ñoo ko wër fii. barke Rasuul grand yaa ngi fii nii. billahi ay ñoom Cheikh Seck ak ay ponkal yu bëri ñu ngi fii nii. ñu ngi fii mais moom Baba Diaw day jàppale jeune waa Médina. Baba Diaw day dimbali waa Médina. way Baba Diaw day dimbali mbër yi. billahi Baba Diaw day dimbali artistes yi. way Baba Diaw day dimbali menuisier yi. du luñ ko jëlee dëgg la emploi te booy bu ndaw la kon Baba Diaw dañ koy ñaanal yàlla. barke Maam waaw dañ ko koy seedeel Baba Diaw moom di ko seedeel. way wate la ngay conseillé Baba Diaw. Baba Diaw moom continuer ci li ngay def yàlla du la bàyyi. te suba fii bu ñuy fal maire yow defe naa di nga bokk. te nañ taxaw wane na ko de ci côté yëpp nañ taxaw ci côté yëpp pour nga nekk. te ku bëgg Médina la nag te ku bëgg waa Médina la. ku gis jëf bu rafet. waaw dañ cee ànd. mais Baba Diaw jëf bu rafet lay def. ci dëkk bi moom lay def ci biir secteur bi. bon na ñun jëf jooju dañ ciy ànd ak yow ba fu ñu jëm. fu ñu mën ci teere baax na. mais xam nañ ne du ñu teere fu ñaaw fu rafet rek la ñuy teere. yal na yàlla moo tax loolu. amiin Baba Diaw kàddu yi leer na message yi leer na buñ fa déggee dina ñëw si temps yi gis nañu Sonko def benn discours di wax su affaire de maanaam religion bi am Sénégal ndax ñun dañoo ñëw ñun boobu la xool tubaab bi rek la ñuy topp ay action am mais naka ngay nekkee élève nekk Sénégal jullit nekk ibaar ñu le tubaab tant que dindoo ko li nga muuroo doo jàngi mais loolu ban diine la. am na benn jamono boo xam ne Senghor ñun ñëpp seen avion la ñuy solo pour jàngi ñëpp nuroo tëni ñëpp tout le monde ñooy bokk tëni. jamonoy jigéen Senghor góor ñëpp jamonoy Senghor ñuy solo seen avion ñëpp bokk kaki di jàngi. mais loolu dafa rafet dara dàqul loolu. mu wóor ne ñii ay élèves la ñu. yow da nga leen di xàmmee. mais élèves yoo xam ne ñii dañuy sol lu bleu ñii sol lu jaune ñii sol. doo comprendre daal. mënu la leen situé wu. mais daan benn labbe bu génn def benn discours am naan waaw mais léegi waxal la booy jàngi waroo muuru. mais labbe boobu kan lay waxal. non Sénégalais lay mais waxal Sénégalais yi muy waxal mais ñoo ko déglu. non waa ji dafa yebaat ñu ñàkk a fayda. labbe bu yebaatee Sénégalais noonu kenn du warul déglu lu jëm ci mbiru tubaab. mbiru tubaab ñun ñoo leen di organiser. tubaab ñun ñoo ko war a jàppale ñun africains yi parce que ñun suñu réew lañ yor. moom moo war a ñëw suñu réew am fi jàmmam. ñun bu ñu demee réewam dañuy teg ay start balaa ñuy dem réewam daf ñuy teg ay start. ba xale yi di dugg ci gaal yi di dee tout ça yooyu yëpp français yi ko def. fii kenn reyu fi kenn def français ñoo indi loolu yëpp. waaw ñoo rey suñu maam yi de bu ñu ubbi woon frontières yi. ku nekk di dem fu la neex. bon benn problème du am. mais dañu ubbi yenn frontières yi ci Afrique bi ba pare ñoom ñu tëj seen frontière. dime dama lay laaj. dëgg la dëgg la. ñoom dañ tëj seen frontières yi. dëgg la ba pare ñun ñu ubbi sañuy frontière. nañu mélangé wu leen. ñu am inondation ñun suñu biir Sénégal. dañu inondé. billaahi. te mënuñu ko dindi. waaw ñàkk gëm suñu bopp la rek. ñàkk gëm suñu bopp ndax lépp da nga koy wékk si tubaab bi loolu moo war a jeex. maanaam buumu jaam yi moo war a dog. buumu jaam dafa war a dagg maanaam complètement ñu am jàmm ni ku ne am sa liberté ni ku nekk lee war nga def ko. suñu maam Xaadimu Rasuul dafa ne woon. waaw. maam Cheikh Ibrahima bàyyil ma dem bi may dem njariñ li ci réew mi. waaw Serigne Touba. mu ànd ak tubaab bi wan leen dooleem wan leen ni mu toll wan leen matuwaayam. si Ahmadou Bamba ba dellu ci waat fii ci dëkk bi. waaw def ba dellu ci waat fii ci dëkk bi. ba dellu ci waat fii ci dëkk bi. bon 10 000 problème ku xool ci loolu doo gisati. dafa lu la neex ngay def mais gisoo. wata la moo tax nanguñu jàngal nit ñi école ay diine jàngal leen sax benn saar isa jaar nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadkhuluuna fii diinillahi afwaajan. ban école la fi am fasabbih bihamdihi sax mais lu ñuy jàngal. wata balaa xuur wax na ko sànq quoi. waaw wata balaa xuur wax na ko. mais ay digal la ñuy jàngal. waaw ay Senghor ay xawma monument de la renaissance mais lan mooy ndey loolu. jël sañu héros yëpp. taxal leen ay Lat Joor ku ne ñu ne baaxul. ñoom seen héros rek ñoo baax dañuy waxuñu dëgg. c'est pas vrai. ñu suñu maam yi dañ doon ñafe pour ñu bañ yóbbu suñu ressources yi. Lat Joor ñafe pour ñu bañ fi teg raay bi di yóbbu suñu jamaa suñu or suñu lépp. loolu yëpp Lat Joor bañ ko tey ma Lat Joor la ñu gën a accusé tubaab yi gën ko ñàkkal fayda ak keneen ak keneen. Sëriñ Tuubaa ñëw prouvé wan leen boppam. ñëwaat ba ci biir dëkk bi. liggéey fi lu kenn liggéeyul. waaw. waaw mais ku fi nekk njiit tamit jàppale ñu.
ñu dox bi quoi. parce que ñi nekk njiit tamit moomuñu. moomuñu te duñu mos a moom. moomuñu de waaw. boo nag 10 000 man damay tàggoo quoi. man léeg-léeg damay wax bu mujj gi. dama xool xam nga rek du ma ko may. dëgg la. mais yow santal yàlla bu baax. waaw amal jàmm ju baax. waaw yow moom. jërëjëf non yow moom yaa ngi wax ak nit ñi yaa gën ñëpp. yaa ngi yee ñëpp mais Jim xam naa fi nga koy wàccee rek mooy. ñu gis naa ngay liggéey yow yaa ngi ni manga te teew bëri yaa ngi sa métier. yaa ngi liggéey non man xaaruma kenn. waaw yaa ngi liggéey li ñuy wax ay béjjën ngay jox. waaw béjjënu nag dañ ko daan sànni ci mbalit yi. waaw moom nga jël waaw ko sànni ci booru géej gi. te liggéey boobu yow noo ko keppee. maanaam koy for ba di ci def dara léegi ba nit di ko jariñoo léegi ñu retourné waat léegi jaay ko chinois yi di ko yóbbu Chine ñun pour ñu liggéey ñun sénégalais bi sax problème la ci ñun loolu yëpp jar naa wax. pour ñu amee waree am béjjën bu ñu liggéey problème la ci ñun duñ ko mën a am dañuy daw ay ndarak fu ne pour am parce que boo demee seeraat yi nekk Dakar yëpp chinois yi ñoo fa joxe seen xaalis. di jënd béjjën yi di ko yóbbu. bon tey. ñun li ñu moom. bokkul ak œuvre tubaab yi nii indil fii ay juug yeeg yëpp. bokkul suñu vie quoi mais importé yi. waaw te pourtant fii gars yi mën nañu liggéey. gars yi ngi liggéey gars yi am nañu métier gars dañuy liggéey. gars yi dañoo am xam-xam mais la moo tax ñu ni importé tubaab bi. dina ko importé mais ko ñun xool booy fii lu ñuy liggéey. ani uudi yaa ngi fi dañuy liggéey dàll ay boy dañuy liggéey dàll di ñëw yëre la moo tax mënuñu imposé lu nu moom. la moo tax mënuñu imposé ñun li nga xam ne xool sénégalais moo ko joob ñu xool ñu fexe ko valoriser ko. ñu fekk benn xuuf xool valoriser ko. jox ko mëni mu joob peinture ñu fekk benn jim mu dagale béjjën yëpp mu créé ay salon fauteuil am. monde bi yëpp xam ko. waaw mais du Sénégal xamu ko. mais dana jëm jël alal tubaab bi di ko imposé naan ay lii fii la jógee ak Dubaï la jógee mais la may ndey Dubaï la may France la may xanaa gëmul suñu bopp. ñuy indil ay juug yoo xam ne tubaab yi seen dëkk dafa set. dañ koy sol 10 ans yow jaay ñu ko. waaw mais Thomas Sankara xoolal suñu dëkk moo setul moo tax luñ fi mënuñu jël dara fii di ko jaay tubaab yi. waaw mais Thomas Sankara dafa ñëw mu xool benn boy mu ne ko kaay mu ne ko yow li nga sol foo ko jëlee mu ne ko fii waaw mais Europe la jógee jaajëf mu ne ko li xool Europe la jógee mu ne ko li xool mu ngi ko defar. waaw nan ñu créé ay société oui créé ay usines. oui créé ay employés. waaw booy Sénégal yi am nañu métier mais kenn financé wu leen. kenn dimbaliwu leen. da ngay liggéey ba tey xool ku ñoom sax 100 000 sax problème la. gars yi sax li ñu gisul ñu leen di financé li ñu gisul parce que ñooñu ku nekk yaa ngi sa ruux leen neex rek ngay def. waaw mais gis naa tamit nga génn benn sang bu tudd Alka Jim. waaw borom kër. waaw borom kër. moom laa may état bi may ko ñëpp. nga ne yéeg maa ngi dégg xool nga naan si son bi. bu la yàlla maye nga nekk borom kër. bul di fas sa kanam c'est vrai. waaw ndax gis naa ay borom kër yoo xam ne dañuy xëy di ñàngal ba jant bi soo. non alhamdulilah loolu lan la nekk ay nit quoi yow moo nekk borom kër ah. oui ba pare bëgg a rey waa kër gi. waaw di fas sa kanam rek yow di ñàngal rek en tant que borom kër yow fu la fekk yaa ngi ñàngal. fu la fekk yaa ngi borom kër day ree di fo. borom kër day neex deret. oui barke Maam Fallou. tey. waaw mais son boobu maa ngi dégg nga naan da nga bëgg def benn clip. oui. ñen nga bëgg nu jàppale la si son boobu. non actuellement man damay dem nii rek. Baba Diaw moom war na la jàppale si son boobu quoi. waaw Baba Diaw daal. Baba Diaw war na la jàppale si son boobu. naa ko ci lépp. waaw mais Cheikh Ba tamit maa ngi koy nuyu tamit war na la jàppale si son boobu ndax Cheikh Ba tamit ku bëgg min naa la. dëgg la dëgg la. waaw ku bëgg min naa la te ku nangu jàppale waa min naa la mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. ñu koy wax Messi. dëgg la wax dëgg yàlla ku baax la quoi. ata Baba Diaw tamit. nit gënu ko. waaw maa ngi ñaan nag Baba Diaw ak Cheikh Ba. ngeen jàppale Jim. waaw ni ngeen ko mën a jàppale rek. jàpp ndax bu ko neexoon tey moom. xool mu toog gi mu ngi fii quoi dañ ko war a wax. waaw bu ko neexoon mu toog dootul liggéey. mais duñ ko wax bu ñaaw dañ koy wax bu rafet. voilà. waxit bu rafet lañ koy waxee. parce que ñun ñoo bokk dëkk bi. dëgg la boo lu fi rafet rek pour ñun la. dëkk bi bu njëkk fii yëpp dafa amoon ay fleur boo yeewoo ay xetu fleur ngay lay dugg. mais léegi yooyu yëpp amatu fi. léegi boo yeewoo ay xetu mbalit ngay noyyi ay lu ne c'est pas. c'est vrai c'est vrai c'est vrai c'est vrai. ñun nag depuis tangu Senghor avant Senghor juddu nañu ñu ngi fii ci dëkk bi xam nañ li xew ci dëkk bi xam nañ ni ñuy doxee xam nañ ni ñuy demee. mais nañu dimbali xale yi. xale yi yàgg naa wax ay at ma def ay interview ci sama liggéey tubaab yi wër ma man leen aw ma lu may wax ak yéen xam nga lu ñuy wax nañ leen dimbali xale yi. waaw nañ leen dimbali xale yi. ba tey xale yaa ngi nii di dem ci géej gi di tànku. waaw parce que man dama dem aventure dem Europe
burle bateau dem France dox ñëw ba fii. waaw fondé foyer. tey sama foyer ñoo ma yor. bu ma ko def woon damay perte. boon dem Europe. ak toog fii benn la. amul différence. amul différence benn la. boon nag nañ jéem a toog suñu dëkk. ñu jéem a concentré wu suñu dëkk bu ñuy naan sombi sax ñun la. bu ñuy naan fondé sax ñun la. amul leneen quoi ñu ni neen la rek. waaw bon 10 000 fa laa mën a yem ci wax. la ngay xam fi nga daane mooy la ngay conseil jeunesse bi quoi. jeunesse bi actuellement nii. parce que Sonko nee na nan toog liggéey. ñëpp a ngi jaar si gaal jeunesse bi ñaa ci ngi dee boppam. jeunesse bi ci boppam. ñoo war a bàyyi seen fii ci ñuy def di génn ay maye mais ay taatu neen ci mbedd yi. sol ceinture takk sa ceinture sol sa dàll yu rafet. di dox ci temps bi dafa neex. nekk nit. mais jeunesse bi seetuñu. c'est vrai seetuñu dañu tilim. te tilimaay boobu du avancé loo dëkk. dëkk day avancé ci rafetaay. am na benn xoolal phénomène bu bon bu am si dëkk bi maanaam léegi jeunesse bi ni ñu jëlee drogue. waay affaire boobu xam nga yow mag nga tax xam nga affaire yi. xam nga drogue. baadool du ko indi ci dëkk. bourgeois rek moo indi drogue ci dëkk. parce que moom moo yor xaalis mooy financé dem jëndi ko indi ko. bon foofu la gars yi war a sóor. calculer ko foofu li jëntee ko foofu. waaw affaire bi ci biir bourgeois yi la ne. parce que ñoom du ñu doyal xaalis mais loo xam ne yow lii da nga ko fi indi boo dëkkulee ci dëkk bi da ngay yàq suñu dëkk. dëgg la waaw loolu neex ngay jaay pour am sa xaalis. waaw seey dëgg la am sa xaalis après dem sa mooy étranger yi moomu. waaw moomuñ ñu quoi. dëgg la moo tax man la dëkk bi dafa indoone ba nga xam ne dañu war a toppatoowaat dëkk bi segg ko seggaat ko nit ñi ñu ngi étranger ñu ngi fanaan ci mbedd yi ci angal yi ci koñ yi fu ne mais étranger yooyu ñoom ban kayit la ñu am wala fan lañ juddoo ñun xamuñu ko. waaw ba pare ñëw sa buntu kër di fa fanaan. wallaahi tey bu problème amee doo xam fan lañ dëkk doo xam fan nga leen di seeti jee. gis naa benn étranger sax waaw bu rey nit ay jamono fii. ba pare daw. ba léegi xool kenn jàpp ko. kenn xamul fan la dëkk. parce que amuñu carte d'identité. waaw amuñu dara dëkk boo fa nekkee yoroo carte d'identité waroo dox si dëkk bi. dañ la war a wutal kayit booy doxee. ñoom li ñu war a def mooy ñu surveiller jeunesse bi. surveiller nit ñi. maanaam xool Sénégal yi xool pièce d'identité mooy léppam. mooy léppam nu yombal kayit yi papier yi. yow da ngay dugg tey xool dem benn bureau sax pour li ngeen di kii naan la noo bàyyi ba suba nga ñëwaat. gannaaw suba bàyyi ba gannaaw suba après da ngay découragé. da ngay découragé bilaay ten da ngay découragé. da ngay waaru de. da ngay wàcc. bilaay jim la ngay tàggatoo. gars yi raafalee jàppale sonal la indi la ay problème nga dem jeel dem fii ñëw. sa xel nekkaat ci leneen. la nga xamoon sax doo ko xam. wallaahi. mais alhamdulilah nañ sant yàlla. parce que état bi fi nekk nii. man de fayda laa gis si ñoom. waaw dina changé de. fayda de laa gis si ñoom. ku leen di jàppale nag nga jàppale leen. te wax ji ñu wàññi ko. waaw surtout opposants yi am na wax ji dañ ko war a wàññi. parce que am na ñoo xam ne dañuy saboté. dañuy saboté kay. dañuy saboté te sabotage boobu moo warul. nit ñi ñoo war a comprendre ne am na ñeneen ñoo xam ne dañuy yàq ci suuf. c'est vrai ñu bàyyi état bi liggéey. waaw surtout. ñun faalewuñu état toppatoowuñu état parce que ñun ñooy bayal suñu bopp. dañuy bay bu ñu bayee dañuy enquêter dañuy régler suñu problème régler suñu dund famille régler suñu dund dëkkandoo. bon ñun faalewuñu état. état nag lu mu def si ñun dañ koy gërëm di ko sant di ko ñaanal. état lu mu def si ñun dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal. te état war na jóg tamit si nit ñi jóg si nit ñi jóg si artistes yeeg ñëpp ku nekk mën ci gis sa bopp. surtout ñun daal ñoom seen loxo la ñu nekk quoi ñoom. ñooy borom kër yi. te borom kër nag bu nekkee ci këram du nangu kenn xiif. dëgg la dëgg la warul nangu kenn salte warul nangu kenn tilim quoi. dañ ci jàpp rek. dëgg la jéem jim kàddu yi rafet na trop vraiment li su julliwoo rek mooy yeete. jël ko dégg nga ñëpp xam ba ma si dégg nga jërëjëf dégg nga askan bi ñooy wax ak nit ñi maanaam yàngoo yi jakarta yi mais policiers yi ñoom li ñu war a surveiller xam li ngeen war a surveiller maanaam xool li nekk si tataay maanaam jeu prono bi am si tataay yi ak bombage bi tafante bi doo leen gaare tataay non non mais jakarta yi ngeen di gaare ak ñi bàyyi leen nit ñi di liggéey il faut ngeen dawal yërmande sénégalais yi wala sénégalais boo ko xàññee lii mu yom defi lee na leen dimbali citoyen sénégalais ñu liggéey ñu job réew mi ñoo ko bokk ñun amul lu dul Sénégal mu jëm la ngay daanele. Sénégal jën def fi daal saawaan baawaan
boo amulee dépense sax di nga baxal jën lekk wala nga lakk jën lekk yooyu yëpp raaroon na fi mais actuellement ni ñu ngi xalaat ne daal yooyu yëpp ñu ngi ñëwaat daal mais luñ ci gën a jàpp rek mu gën a baax. après jën li ma jaaxal jën am na mais mi ngi cher ndax saa dañuy toog 2 jours mu toog Sénégal bu ñu toogee 2 jours xool jën amul xool jën day gën a cher mais jën boobu bu tuuroo ñu créé ay usines yoo xam daan fa dugal jën yi bu ñàkkee ñu génn ko jaay ko nit ñi dawal yërmande si nit ñi quoi mais jën day am tey mais jën day tuuru tey day xam nga jën moom waaw par naax la rek waaw mën na gis saa rek xoolal waaw mu saan baan mais léegi jën bu tuuroo fu ñu ko war a denc fu ñu koy stopé ba nga xam ne dana def 1 mois di dundal dëkk voilà yooyu yëpp te manqué na waaw tamit ah yooyu yëpp waaw maa ngi leen di bëggee di leen bëggee bu baax a baax di bëggee Sénégalais yi waaw lii kese la quoi nañu jàppale Sénégal parce que ay Sénégal lañu ñun amul loolu Sénégal ñu nekk si tali bi nañu jàppale nit ñi te policiers yi ñu yërëm borom jakartaay ndax booy tamit ñu ngi nii booy amul lu ñuy liggéey billaahi wallaahi bu ngeen fi jëlee jakartaay xoolal keree fi ay chômeur yéen que li ngeen def xam li ngeen war a def xam li ngeen war a def yéen yokk borom jakartaay yi doole yokk taximaan yi doole maanaam man je parle de xool citoyen sénégalais waxuma ak étranger de man je parle de citoyen sénégalais ni ku ne xool fi nga dëkk nga yëg sa bopp yow xool yaa ngi soo yoo xam ne yow citoyen sénégalais nga nu yërëm sénégalais yi ni ku nekk lii yàlla mooy kii am na 4x4 kii am na vélo ni ki am 4x4 am xool moom la intéressé waaw ki am vélo tamit xool moom la intéressé da ngay yeew baa yor sa benn jakarta baa di dawal di xëy di liggéey ñu seere la nangu sa jakarta mais foo jëm suba la ngay liggéey nanu jàppalante ñu xam ne ñu ay Sénégal lañu nous sommes des citoyens sénégalais réew mi ñoo ko bokk quoi tu vois waaw jaajëf Fall et puis di ñaanal suñu président bi nga xam ne ñoo ko fal muy Diomaye di ñaanal Sonko tamit quoi maanaam xoolal projet bi ñu jëm nii ak seen yaakaar ak seen mbébét si Sénégal yal na ko yàlla mottali yàlla taxaw leen et puis ñu nekk seen gannaaw ñu bàyyi salteel bi quoi nanu bàyyi gouvernement bi nekk si opposition bi di salteel wax bu ñaaw fii ku fi wax lu dul xool lu dul yoon ñu yóbbu sa ndey si kaso bi wat man ni ma demee jeel su nguuru Macky Sall ndax wax ji ba may arrangé ko ba may kente ma xool ku fi dépassé yaa ngi sa kaso ba nekk leen ay nit ngeen bàyyi ni ngi may ni ngi jàmm ñu bàyyi salteel chaque jour ay journalistes yoo xam ne après am na journalistes yoo xam ne ñoom ay nit lañu comme ñun moomu ñu jànganu ko fenn fii éco journaliste am fii ku nekkul journaliste ñu génne la foofu nanu ñu bàyyi wax c'est que yenn journalistes yi dañoo jël affaire bi def ko fen te am na benn booy bu génn temps yi quoi benn niveau mara booy mara la xaw ma te booy bi mën a fen booy bi mën a duul nee na sëriñ la ak nee na moom fekk na jamono sëriñ ci bu baax fekk na jamono El Hadj Malick ñoom dañuy gis xam nga journaliste dañuy gis koo xam ne moo dàq fen nu jël ko di ko valoriser te lu ji njaaga nag yenn journaliste yi xool ñooy njaag day leen jël nit ngeen bàyyi fenkat yi et puis di leen jël dof yi di leen teg ci télé yi ak rajo yi ñëw ay nit a ngi fi quoi ñun dañuy wax pour suñu dëkk quoi ñun ay nit lañu quoi nañu wax ak nit ñi quoi mais bàyyi ay dof ñu nekk fii di wax waxu dof yi dafa ñàkk a fay la gars yi di leen valoriser c'est vrai amul benn temps ba pare ñu leen di jox gëdd après ñu si am xaalis mais ñu dunduñu loolu c'est vrai ñooñu ay con lañu waaw message baa ngi noonu leer na alka jim nga amoon tey maanaam jimbiri di liggéey si béjjën